jërë ngeen jëf Tabaski Ngom ma ca loxoy yoon ba ñu koy dégluwaat démb ca bureau juge d'instruction yi di Idrissa Diarra ak Nelly Séko Dieng yamu fa wax l'observateur xëy na dañu ko waxaat lu jege ñeenti waxtu lëmu l'observateur ne nañu ex agent comptable particulier bu conseil régulation secteur énergie def na ko ca bureau juge yi journal bi di l'observateur mi ngi ñuy leeral it li tax ba léegi confrontation amagul ci diggante Moustapha Diop ak Tabaski Ngom mi ko gàll ay tuuma moom l'observateur dem na ci ba dañuy xibaar ne kii di Momad Ba mi jiite woon ab xoosi ñoo ngi koy séntu ca pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji keneen ku ñuy séntu ca pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji te wóorul ñu gis ko fa sour soi nee nañu mooy Amadou Sall moom doomi Macky Sall ji suba juróom-ñaari fan ci weeru mai ci la ñu ko convoqué ci pôle judiciaire financier moom ak xaritam bii di Abdou Karim Mbacké waaye wóorul Amadou Sall dem wuy ji ndax ba semaine bii weesu Amadou Sall ma nga woon ci Amérique te fasuta yéene wuy ji justice bi sour soi di ñu xamal ne bu dee Amadou Sall dafa amee nationalité Amérique bu boobaa même suñu ko gàllee mandat d'arrêt international am laa làkke lay doon maanaam jëlee ko réewum Amérique di kondi ci réew mi du yomb ñeneen ñu seeni mbir naruta yomb ñoo ngi ci xët mu njëkk point actu Mansour Faye la Moustapha Diop Ismaïla Madior Fall Sophie Gladima ak Ndeye Sali Diop yéenekaay bi nañu ginnaaw suba ci alxames ji di yem ak juróom-ñetti fan ci weeru mai ca la ñu woo député ci assemblée nationale ci plénière ngir ñu war a waxtaane seenu mise en accusation ba war leen a mën a yóbbu ca kanamu haute cour de justice ngir àtte leen fa mu di lool bu sottee point actu nee nañu dana doon loo xam ne ca coowal Idrissa Seck la ak sànce keese ci la ñu ko gëj a gis ci réew mi ñu gisaat xibaar bi ci xët mu njëkk Sud Quotidien journal bi bind 48 heures chrono ci ancien ministre yi di Mansour Faye Ismaïla Madior Fall Moustapha Diop Ndeye Sali Diop ak Sophie Gladima alxames la ñu war a waxtaane ci assemblée nationale seenu mise en accusation ca kanamu haute cour de justice dialogue national bi président national Diomaye Faye woote ngir ñu waxtaan ci mbiri politique Walf Quotidien nee nañu nar nañu faa gis ay sièges yu vide Les Échos nañu bu ñëpp defee ne Thierno Alassane Sall sièges ya fa nar a vide dana bari ndax moom Thierno Alassane Sall boroom République des valeurs nee na demul du bokk ci ñuy bokk ca dialogue ba ndax condition yi war a mën a tax waxtaan yu wér am condition ya matewuñu Thierno Alassane Sall nee na dialogue bi opération communication politique la fa mu nar a mujj mu di conclusion yi ñu woote dialogue bi tënk nañu ko ba teg Le Quotidien bind na Thierno Alassane Sall nee na wuy jiwul parti politique yi ci réew mi ak seeni financement mu di koppare ñuy doxe Soleil national xëy na ca dox bu baax ab gëstu bu yaatu la ca def ba gis te ne lañ cay wax mu di ñàkkaleer gi ci am ba léegi jugu ci yéenekaay bi mi ngi waxtaan ci ponk bi ak kii di docteur Mamadou Bodian ak Ababacar Fall Abbas Fall ministre du travail Alioune Dione ministre microfinance ak ministre Ousseynou Ly ñoom ñetti ministre de la république yi diit ay responsable yu parti Pastef ñoo ngi ci xët mu njëkk Source A yéenekaay bi nañu Amadou Gueye la ñu demaloon Amadou Gueye bu Pastef mu jiite mouvement Yitte Sénégal moo woote woon am ndaje keroog ngir doon ca màggal tàggat gu mouvement bi tàggat lu mat junni ak juróom-benn téeméer ak juróom fukki ndaw 1650 jeunes yu ñu dajale formé leen ci ay métiers yu bari te wuute liñ ci jublu mooy fexe xeex chômage bi ci réew mi ak doole lii di entrepreneuriat moom Amadou Gueye di ñu wax ci yéenekaay bi ne yéene mooy fexe ba caravane bu ni mel muy caravane Yitte Sénégal mën a law ba yegg ci fukki région ak ñeent yi ci réew mi yépp réew mi ñi ko jiite la Sénégal nee nañu malade ya ca hangar pèlerin ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu dimbali leen ndax sonn nañu lu mat téeméeri malade yu manqué ñeent maanaam 96 malade la Sénégal mi ngi ñu wax ne ñoo nekk ci danger ndax matériel ak kit de dialyse yi ñu soxla ngir mën a faju moo amatul ci réew mi